yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon bis yi ñuy bëgg wax nag mooy bis yi nga xam ne sopp nañ ko war te bokkut ak ramadaan. loolu itam lu ma tax xam la ndax bokk na ci liy yokk aw yiw nga xam ne bu dul ramadaan it ñi di ko bàyyi xel. bokk na ci yawmu arafa. bisub arafa mooy juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski koo xam ne ajoo taamu nañ mu war ko juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne shawmu yawmi arafa yukaffiru sunuuba sanatayni maadiyatan wa mustaqbalatan. waaw maanaam woor bisub arafa daal day far bàkkaaru ñaari at yi nga weesu ak ñaari at yi nga dëgmalaat. waaw saa boo ko wooree daal ñaari at yi nga weesu yàlla na la ci faral ay bàkkaar ñaari at yi war a ñëw sa kanam it yàlla na la ci faral ay bàkkaar. ba tey bokk na ci koor yi ñu sopp fukki fan ci weeru tamxarit ak juróom-ñeenti fan ci weeru tamxarit loolu sopp nañ ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne wa sawmu yawmi ashura yukaffiru sanatan maadiya woor bisu fukkeelu tamxarit day far bàkkaari at mi nga weesu. kon moo tax ñu ne taamu nañ ko lool. bu dee taasoo mooy ñeent fan ci weeru tam xarit yonent bi dafa waxoon ne sallallahu alayhi wa sallam isa kaana al aamul muqbil insha allahu sumna al yawm taasi. taasoo dafa waxoon ne daal at wax nañ sax loolu at mi mujj ci àddina la. waaw dafa wax ne at mi ñu jëm daal bu soobee yàlla taasoo mooy juróom-ñeent fan ci weeru tam xarit suñ ko fekkee nañ ko war. daa mel ne nag borom xam-xam ne nañ jotu koo fekk waaye ginnaaw yéene woon na ko rek moo tax kon ñoo xam ne sopp nañ ko war kon loolu itam taamu nañ ko lool. hadis bi njëkk a wax nag wa sawmu yawmi ashura yukaffiru sanatan maadiya imaam muslim soloo na ko. muslim soloo na hadis boobu nettali na ko. day bokk na ci ñu sopp ci woor juróom benn fan ci weeru kori maanaam bu ñu waree daal nga teg ci juróom benn fan ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne man saama ramadaana wa atbahu sittan min sawaala kaana ka siyaami dahri. koo xam ne daa woor weeru koor teg ci juróom benn fan ci weeru kori dafa mel ne koo xam ne dafa dëkke woor ci jamono jëpp maanaam dañ koy fay tiyaabay woor di rub ndam daal ci gàttal. waaw kon hadis boobu itam day wane rek nga ne di woor bis boobu xam it ba muslim solo na ko. bokk na ci koor yi ñu sopp ba tey bokk na ci koor yi ñu sopp mooy weeru saxbaan. weeru saxbaan taamu nañ lool ko koor ndax sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ma ko daa gisa muy woore saxbaan daal daw ma ko gis muy woore nenn noonu lu dul weeru ramadaan maanaam daal ni mu daa baree lu muy woore weeru saxbaan te mooy baraxlu daaw ko woore nenn lu bokkut ak ramadaan. teg ca daan ne mooy daanaka loolu la xaw a dëgëralaat ba am war ko rek ndax dafa wax ne ni mu daa bari la woor ci weeru saxbaan daaw ko baree nenn ci waneen weer ma raaytu ar rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam istakmala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam istakmala siyaama sahrin qattu illa ramadana wa ma ra'aytuhu min sahrin aksara minhu siyaaman fi sahri saxbaan. ba tey bokk na ci itam yiñ sopp fukki fan yi njëkk ci weeru silhijja mooy weeru tabaski ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne nit ki la muy def ci ay jëf yu baax la ci yàlla gën a bëgg mooy woor fukki fan yi tabaski yi. waaw fukki fan yi njëkk yi nag doo ci boole bisu fukkeel bi moom ndax bisu fukkeel bi kenn du ko war. loolu sax ba mu ko waxee dañ koo laaj nag ba ci jihaat ci yoonu yàlla sax mu ne ba ci jihaat ci yoonu yàlla sax xanaa koo xam ne dafa génn jaay bakkanam ak joxe yàlla bakkanam ak alalam. waaw kooku daal moom ku génn jihaat yi ngir loolu nga xam ne ba muy génn jihaat yi yàlla rek moo ko tax a jóg mu jaral ko mu ñàkk bakkanam ak alalam te la ko taxoon lam génn woon muy bakkanam ak alalam delloosiwu ci dara kooku daal moom mooy koo xam ne te yaabaam kenn mënu koo féete koy waaye ku dut kooku woor
woor fukkeelu fan ci weeru tabaski fukki fani tabaski laa wax bisu benn ñaar ñett ba ci juróom-ñeent ba nga door a bàyyi ndax bisu fukkeel moom wax naa la ko kenn du ko mën a woor loolu nee na dara gënu koo màgg lenn rek ko gën a màgg mooy ki génne dina xeex yoon yàlla jaral ko mu joxe bakkanam ak alalam te dellusiwaatut moom la wax ci xadis ba daan ne ma min ayaamin al amalu saalihu fiha ahabu ila llahi azza wa jalla min haasihi al ayaam qaalu ya rasulallah wala al jihaadu fi sabilillah qaala wala al jihaadu fi sabilillah illa rajulun xaraja bi nafsihi wa maalihi summa lam yarji min saalik bi shay'in xadis bi muttafaqun alayhi la Buxaari ak Muslim ñëpp solo nañ ko weeru tamxarit ba tey bëgg nañ sax ku far woor wépp moom maanaam weeru tamxarit wépp ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo laajoon ne ko ginnaaw ramadaan woor wan weer moo gën maanaam wan weer moo gën daal ci wàllu koor mu ne sahrullahi lati tad'unahu al muharram weer wi ngeen di tudde muharram daal ginnaaw bu ramadaan wee mooy weer wi nga xam ne woor ko moo gën woor waneen weer waneen weer ba tey bokk na ci itam kon yu bare bari la yi nga xam ne moom daanaka boo seetloo sopp nañ ko koy woor bokk na ci itam ñi mujj ko mooy koo xamante ni dafa ñàkk soxna te mënta takk soxna kooku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neen taamu nañ muy woor ndax daa ca xadis ba ne man istataa'a al-baa'ata falyatazawwaj fa innahu aqaddu lil basari wa ahsanu lil farji wa man lam yastati fa alayhi bis-sawmi fa innahu lahu wijaa'un maanaam képp koo xam ne mën na takk soxnaam takk bu fekkee mënu ko nag kon su boobaa nee na nay woor ndax koor day dagg ci nit ki maanaam day dagg ci nit ki bànneexu yëg-yëgu jigéen daal tax mu ne ko mën a takk na nga tax ndax takk soxna mooy tax nit ki mën a sàmm ibadam ba du xool jàmbur bu jigéen xëy na mooy mën a gën a sàmm itam ba du njaaloog yooyu su mënta takk nag nee na kon na woor ndax woor nee na moo gën a gaaw ci dagg bànneex yëg-yëgu jigéen daal xadis bi Buxaari solo na ko wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi